Rewmi 24 TV. Maimouna Ndour Faye dañuy la ñaan avocat yi ak famille yi nga xam ne yenay famille ñi nga xam ne ñoo deele ak famille yi nga xam ne aussi yéen la seen doom yi nekk ci biir kaso bi famille victime yi yëpp dañu war a def plainte collective contre Maimouna Ndour Faye voilà plainte collective contre Maimouna Ndour Faye parce que nag Sénégal peut-être tey état de droit bi xaw naa nax say waaye yàggatu donc dañuy ñaan famille yéen ñëpp avocat yi ngeen commencé koo bind parce que Maimouna Ndour boo leen bàyyee xel lépp lu yàqu ci réew mi moom ak Cheikh Yérim Seck bokk na ci journaliste yi ko yàq voilà Maimouna Ndour Faye bëgg nañu yéen ñëpp une plainte collective des détenus yi ak victimes yi yëpp pour ñu def plainte collective contre Maimouna Ndour Faye voilà donc na ñëpp dajaloo de plainte collective contre Maimouna Ndour ngeen jéggal parce que nag lu ëpp tuur parce que jàpp ay doomu jàmbur teguloo ko ci benn dëkk ay accusation fallacieuse di ko jël di ko teg ay doomu góor naan ñoo rey ñii ñoo rey ne mu ne ña nga xam ne ñoo nekk ci kaso bi ñoom ñoo rey doomu jàmbur yi nekk ci mbedd bi loolu mooy ban façon wax te moom Maimouna Ndour Faye mu nekk bu dee nee na journaliste xam nañu ne journaliste canapé la loolu xam nañ ko mais bu dee moom Maimouna Ndour Faye journaliste moom na laaj Macky Sall arme yi mu jënd palais dugal ko palais pour lan Maimouna Ndour Faye mënul leen wax loolu mënul dem wax Macky Sall ak ñoñoom lan moo dugal arme yi palais lan moo tax doomu sénégalais yi dee mas ngeen dégg Maimouna Ndour Faye muy accuser gouvernement sénégalais rey ni te pourtant xam na leen mais dafa bokk ci xaalisu product moom li mu ubbee teleem voilà ñun nag dootuñu nangooti dootuñu seetaanati benn sénégalais di ñu fontoo duñ ko déglooti parce que Maimouna Ndour Faye moo leen gën a xam ne day fen léegi nag parents wu ñii nga xam ne ñooy détenu ak parents wu victime yi yéen ñëpp war a def collectif porter plainte Maimouna Ndour Faye mu wax leen ko rey seen doom nañ ko porter plainte pour diffamation porter ko plainte pour ay false accusation parce que ay doomu jàmbur yu nekk ci kaso plus d'un an nekk ci ay jafe-jafe nekk ci métti nga leen di sosal yow doo exemple na doomu sénégalais yëpp doomu sénégalais yëpp la porte plainte contre moom parce que lenn li yabaate la Maimouna Ndour Faye dafa yab sénégalais yi naka la sénégalais yi yëpp mën a nekk ci biir kaso nekk ci jafe-jafe seen yaay yi famille yi tas yow amuloo loo ciy teg lu dul nga sosal leen nga fenal leen te mu leer na la li ngay wax teguloo ko ci dëgg yow xam nga ne li ngay wax tegoo ko fenn tegoo ko ci dëgg parce que yow xam nga xel ne li ngay wax ay fen la ay sos laa ki fen ki rey doomu sénégalais xam nga ko Maimouna Ndour Faye sa copain Amadou Sall le financeur des nervis
Amadou Sall le recruteur des nervis ñun fàttewuñu leen lieutenant Mbaye Sadi Diop dem ba turam laa bindoon ndax comme ni ngeen ko gisee tey sama baat bi neexu lieutenant Mbaye Sadi Diop mi ngi port de Dakar port la dem lañ ko transféré pour ne ko demal toogi foofu nga noppi nga ne pat lieutenant Mbaye Sadi Diop bokk na ci bras armé yi nga xam ne ñoom ñoo doon entraîné nervi yi di leen woon nañuy tiire fetal di leen jox fetal non seulement jàngal leen nu ñuy tiire fetal mais jox leen fetal aussi voilà lieutenant Mbaye Sadi Diop moom bokk na ci homme yooyu donc gars yi ba léegi rek tur yi day feeñ nit ñi ñoom tant que ñu ngi dund dinañu feeñ léegi dañ ko jël soril ko yóbbu ko waa Saint-Louis la nag dafa jege trop famille Marème Faye Sall déglu leen ma encore une fois lieutenant Mbaye Sadi Diop dafa jege trop lii nga xam ne moom mooy nguur Macky Sall xaritu ñoom Marème Faye Sall la waa Saint-Louis la nit la ku ñëpp xam lieutenant Mbaye Sadi Diop bàyyi leen ko xel lieutenant Mbaye Sadi Diop voilà am na kuy def volume mu baat bi moo baaxul mais volume mu mbir mi dara jot voilà baat bi moo xaw a am lu mu mel tey voilà voilà ndax yéen a may dégg encore une fois lieutenant Mbaye Sadi Diop lieutenant Mbaye Sadi Diop bàyyi leen ko xel encore une fois lieutenant Mbaye Sadi Diop moom bokk na ci doomu aadama ya nga xam ne Amadou Sall ak ñoom Macky Sall dañ ko doon utiliser